nara allaha jahra fa axadatkum as-saa'iqatu wa antum tanzuruun summa ba'asnaakum min ba'di mawtikum la'allakum tashkuruun. kon rey gi leen yàlla reyoon dekkal leen aaya boobu moom la nettali. ginnaaw loolu yàlla digal Muusa mu ànd ak bani Israil jëm ca suufu Filistin ngir sax foofee. Muusa waxtaan ak nitam fàttali leen xéewal yi leen yàlla defal muy def na ci ñoom ay yonante yu baree bare ngir ñu di leen gindi di leen teg ci yoon, def leen ñu doon ay gor liibar ginnaaw bu ñu dee nekkee ci ak njaam gu tar di jaamu Firawna ak waa këram, defal leen ci ay xéewal yu bari yim leen jagleel, tànn leen ci mbindee fi seen jamono. li mu leen waxee li ni leen kon bokk na ci li war ci yéen ngeen war koo sant xéewal yàlla yooyu muy di nangu li mu leen di digal ci lu baax, wéet la ko moom képp ci ak jaamu. nee na Muusa bi mu daataan sàkku ci bani Israil ñu dem baytul maqdis dafa yabal ay nit ñu dem seeti lu fa xew ak nu mel ngir ñu mën koo xibaar foofa nam demee. nee na ñooñu biñ delsee ni ko foofa ñu am kàttan na fa nekk, ñu gudd ay loos ak kàngi bopp, ni ko dëkk ba dëkk bu sangewu la. nee na banu Israël daal di tiit ci loolu ñu dégg, daal di lànk ba ñu topp ndigalul Muusa ci ni daal ñooñu mënuñoo xeexe ak ñoom. ni ko daal foofa ay bandi dañ faa nekk yoo xam ne ak i pankal yoo xam ne daal mënuñoo xeex ak ñoom. ni ko nag foofu moom duñ fa mën a dugg mukk li fekk ñu ñanga fa. boo waxee bañ génn nag léegi dinañ ànd ak yow nag dugg fa, waaye li fekk ñanga fa duñ dem. moom la alxuraan naan wa iz qaala Muusaa li qawmihi yaa qawmi uzkuruu ni'matallahi alaykum iz ja'ala fiikum anbiyaa'a wa ja'alakum muluukan wa aataakum maa lam yu'ti ahadan minal aalamiin yaa qawmi udxulul ardal muqaddasata allatii kataba Allaahu lakum wa laa tartadduu alaa adbaarikum fatanqalibuu xaasiriin qaaluu yaa Muusaa inna fiihaa qawman jabbaariin wa innaa lan nadxulahaa hattaa yaxrujuu minhaa fa in yaxrujuu minhaa fa innaa daaxiluun. am ñaari gaay yu génn yu jóge ci bani Israël ñoo xam ni ñu amuk ragal yàlla lañ, génn ci mbooloo mi di leen waar, di leen wax ni leen jaar leen ci bunt bii dugg fee ca baytul maqdis. bu ngeen duggee ak doole ci seen kaw ñooñu nuñ mën a mel rek seeni xol dana tiit te yàlla dana leen dimbali ci ñoom, te ngeen sukkandiku ci yàlla bu fekkee li ngeen di woote ci ngëm dëgg la. loolu ñaari gaay yu bokk ci bani Israël ñoo wax loolu, waaye nag bani Israël ñoom labiré ko wul, ñu labiré dañ koo bañ, daal di wax Muusa ne ko daal izhab anta wa rabbuka fa qaatila innaa haahunaa qaa'iduun. ne ko demal yaag sa yàlla yaag sa borom ngeen xeex, waaye nun de fii lañuy toog xalaatuñu fee poussé. fii lañ mujj ak Muusa ñoom bani Israël, muy coono bu metti bi mu daj ak tukki bu yàgg boobu yi ana lu mu ci jële ci ñoom, muy lànk ni suufas xot soon duñ fa dugg rek. kon bani Israël seenu ko féeteer lu yàgg na ne ko alxuraan leerale. ginnaaw bu Muusa defee farlu gi ak coono bi mu sonn ak fi mu jaar ak ñoom ak li mu doon ci mu'jisaat lépp ak fi mu jaar ngir yewe na leen, ñu continuer di féeteerlu. ana lu ciy pexe xanaa dellu ci yàlla rek jàmbat ko. Muusa daal dellu ci yàlla ni ko man de oma ku dul sama bopp ak sama mbokk mi, muy ñaar lañ daal, li mbooloo mi bari bari daal sama bopp laa am ak Haaroon. kon nag maa ngi lay ñaan ci sag maanute nga àtte sama diggante kàccoor yi te muy bani Israël ca caacaay googu ñuy dund. nee na yàlla wuyu ñaanam googi xibaar ko ni ko xamal ko ni ko suufu xot su dey araamal nañ ko ci ñoom, danañu réer ci suufu Siina àllub Siina ñeent fukki at
ni ko nag bul am njàqare ci ñoo ñi nga xam ne dañoo lànk ba ñu topp yàlla bul ci jàq bul ci tiit lépp dogal bi yàlla la te na ko borom bi lijjantee xam na ko loolu mooy qaala rajulaani min allazina yaxaafuuna an'ama allahu alayhim adxulu alayhim albaaba fa ida daxaltumuuhu fa innakum xaalibun wa ala allahi fatawakkalu in kuntum muminin qaalu ya Muusa inna lan nadxulaha abadan ma daamu fiha fadhhab anta wa rabbuka faqaatila inna haahuna qaacidun qaala rabbi inni laa amliku illa nafsi wa axi fafruq baynana wa bayna alqawmi alfasiqin qaala fa innaha muharramatun alayhim 40 sanatan yatihuna fi l ard fala taasa ala alqawmi alfasiqin kon tontu ba tey am na ci ñooñ li ñu nettali ci qissatu Muusa ak Qaaruun dañoo wax ni Muusa bi mu jéggee géej gi ànd ak bani Israil dafa def lu aju ci wàllu yi ñuy rey di ko sarxe mu teg ko ci loxol Haaruna alayhi salaam dana bani Israil di andil Haaruna seeni hadiyu mu di ko teg ci rayukaay bi ko reyee jamono booba ni yàlla daan doxe ci ay sarax mooy bu ñu ko reyee ca rayukaay ba mu doon ab sarax kenn du ko lekk safara mooy jóge ci kaw ñëw lakk ko bi Muusa féetalee Haaruna loolu yi nag dafa doon lu naqari Qaaruuna ci xolam mu dal di ñëw ci Muusa ni ko waaw man kon ana sama cër ginnaaw yow kilifteefuk bani Israil yaa ko yor yonente gi nekk ci sa loxo Haaruna nga dénk ko wàllu sarax yi ak yi ñu war a rendi te loolu booba poste bu foor la woon man nekkuma ci dara te yéen ñëpp maa leen dàq jàng tawreet loolu daal na nga xam ne mënuma koo muñ Muusa giñal ko ci yàlla ni ko loolu teguma ko ci loxol Haaruna yàlla ci boppam moo ko teg ci loxoom Qaaruuna ni ko mukk loolu moom mënuma ko jàpp te du danga maa jox firnde yu leer nee na Muusa dajale bani Israil ni leen andi leen seeni yat ku amu yat na ko andi koo xam ni nag bu xëyee gis na aw yatam def ay banqaas sëq am ay car kon moo gën a yey ci cërub ñuy fab asaka yi di ko dajale ci loxoom mu di ca def la ko ci yoon digal biñ dajale seen yat ay di ko ci Muusa kenn ku ne bind saw tur ci saw yat Muusa takk ko mu def ab leew Muusa ne ko ci xubba bi mu daan jaamoo yàlla ñuy wattu seen yat ba bët set yatu Haaruna daldi firinciku daldi am ay xob yu wert nee na Muusa daldi wax Qaaruun ni ko waaw ndax gis nga lii ndax maa ko def nee na Qaaruun ni ko wallaahi lii gënta yéeme li ma gis njabarkat yi di ko jëf moom Qaaruuna loolu rek la daldi tontu Muusa daldi mer daldi ànd ak mbooloo ma ko topp ñu beru Muusa nee na Muusa de mu daranteeg moom di maslaha ngir jege ñaale gi dox seen diggante waaye teewut Qaaruuna moom fu mu toll rek di ko lor jamono bu ne rek mu di ko lor ci ay wax ak yu bare bare nee na lu ko Muusa gën a dabu gën a maslaak moom ngir bëgg koo xëcc mu del siwaat ngir jege ñaale gi ak mbaax gi rek ak mbaaxu yonent rek mu gën a dolli ko ak rëy rëylu gën a dolli ko ak ndëngte gën a dolli ko ak jeng gën a dolli ko ak juyoo ak Muusa ba àgg na ci tabax ak kër
bunt bi mu def ko buntu or bu xonq rafet lool ba ci miir bi sax daf ko defal lu mel ni ay tableau yooyu ñun orné ko or mu doon kër gu yéeme goog gan la woon ci jamono boobu mbooloo Bani Israël dafa xëy si ak gontu si mu di leen jox aw ñam dafa lekk di naan di waxtaan ak moom di ree ñi gën a naa fekk daal mbooloo mépp fa la ñuy daje lu ne ñu wax ko ci Muusa ak mbooloo mi aju ci moom ni mu xewee ci jamono bii nu toll صلى عليه الذي صلى عليه صلاة أستقيم بها من قسعوا بالتدلي بالملاقات والآل والسعة Ibn Abbas nee na bi loolu amee yàlla wàccee asaka joxe ndigal ci asaka jiyoo googu am na digganteem ak Muusa mu seet yoon moom koy jaar waaye mu fetteerlu rek gën a wane gannaaw bi yàlla wàccee asaka joxe ci ndigal ci asaka ju ñu war di génne ci alal yi ñor nee na Qaaruuna ñëw ci Muusa yéwénoo ak moom ci junni bu ñu wax junni bu ñu war a génnee junni dinaar yu ñu war a génnee mu yéwénoo ak Muusa ci war a génnee benn dinaar bu dee junni dërëm yu mën a doon mu yéwénoo ak moom ci génnee benn dërëm Muusa ànd ak moom ci loolu yi waaye ba mu demee ba mu limee li mu war a génne ci alal mu bari ci moom mu daal di fetteer lu ni dal loolu moom du ma ko mën a génne ونور قلبي وأعدائي وراتي وورجائي في الدار يحضر junniy dinaar yu ne benn dinaar junniy dërëm yu ne benn dërëm junniy gàtt yu ne benn gàtt lu mu mën a doon daal lu ñu ci war a génne junni benn la ci war a junni yu mu ci mën a doon benn la ciy génne waaye ba mu ko seetee loola bari na ci moom ba ab xolam attanul di ko joxe Qaaruuna dal dajale Bani Israël ni leen Muusa lu ne digal na leen ku ngeen topp ko léegi nag li mu bëgg mooy jël seeni alal lu ciy seen xalaat ñu ne ko yow di yaay sun mag di sun kilifa lépp loonu digal yaay seet loonu digal nga digal moom mun leen li ma leen digal daal mooy ngeen andi diw mi nga xam ne ab njaalookat bu jigéen la ab njaalookat la jigéen ju ca dàqoon a njaaloo mun leen da ngeen koy andi ñu jox ko ab neexal ci mu tuumaal Muusa boppam loolu bu ko xasee tuumaal Muusa ci digg mbooloo mi Bani Israël gépp danañ ko bàyyi jamono bu ne rek mi ngi def pexe ndax am naa fekk la def pexe yu mbooloo mi bàyyee Muusa ndax kilifteefu àddina gi mu bëgg te amu ko ci jamono boobu waaye bi mu waxee loolu di si ñoom loolu Bani Israël ñu bañ mu nekk ak ñoom ci noonu nekk ak ñoom di biijoog ñoom ba àttan leen jox ay neexal sax yooyu dinañ ci d'accord ci li mu wax bañ ca d'accordee ñu andi woy jigéen ji Qaaruuna neexal ko junniy dërëm am na ñu ne junniy dinaar la ko neexal ñii dañoo wax ne da ko ni rek seetal loo bëgg ma jox la ko dugal la ci sama biir jigéen tànn teg la ci kaw te nga tuumaal Muusa sa bopp ñu Bani Israël yépp teewee ëllëg وهو الجواد الذي دلت جوائزه ñu wax ni ci ëllëg sa Qaaruuna dajale Bani Israël daal di ñëw ci Muusa ñëwee ci Muusa ne ko Bani Israël dañoo dajaloo ngir déglu si say ndigal ak déglu si yi nga leen di tere ak bëgg it nga leeral leen seen màndargay diine ak seen attey sharia te bi mu waxee loolu moom Qaaruun Muusa dal di génn booba ñu ngi ci ak ndeneer ci suuf dajaloo ci genn ndànd fay Muusa ñëw
di def ab xutba di leen waar bokk na ci lam leen wax ci waaraate wa ni leen yéen bani Israël ku ci sàcc ñu dagg loxoom ku ci dóor ñu dóor ko juróom-ñett fukki yar ku njaaloo te amul soxna ñu dóor ko téeméer yar bu amee soxna ñu jam ko ba mu faatu dina xaaroo na ni ko ak ko kii njaaloo donte yow la sax Muusaa ni ko ak doonte man la sax mu ne ko bani Israël li ñu ngi wax ni yaa def nangam ci diw sàng diw mu jigéen mi yaa ci def nangam tumaal ko ci ak njaalo nee na Muusaa ni ko man mu ni ko waaw xaaroo na ni ko yow la bani Israël wax nee na mu ni ko woo leen ko Muusaa ni woo leen jigéen jooji bu fekkee wax na ni man la kon nam waxee rek noonu la dem nee na ñu dem wooyi jigéen ja bi jigéen ji ñëwee Muusaa ne ko yow diw ndax maa def ci yow nangam li nit ñi wax nit ñi di wax ndax maa ko def daat koy réyal ñaan ko ci yàlla mi xaral géej gi Muusaa ak bani Israël wàccee tawreet ci Muusaa mu ne ko maa ngi lay jéb sa diggante ak yàlla nga dëggal ndax li ñu wax maa ko def bi ko Muusaa waxee loolu nag yàlla dabaatal ko ci tawfeexam moom jigéen ji mu daal di wax ci xelam ni nga tuub sell tey jii de moo gën ci man may lor yonent bi Yàlla mu daal di tontu moom jigéen ñi ne ko déedéet dañuy fen Xaaroona moo ma jox am neexal ci kaw ma tuumaal la loolu ma tuumaal la ni su mbooloo mi dajee naa la tuumaal ni yaa njaaloo bi jigéen ji waxee lii nag Xaaroona daal di am kersa lool daal di jatt boppam mbooloo mépp ni cel mu xam ne dugg na ci alkande ju mag Muusaa dal di rot sujjootal yàlla di jooy di toroxlu di wax ni yàlla kii de sab noonu la te lor na ma te bëgg na ma gàcceel te ŋàññ na ma yàlla bu fekkee sab yonent laa yàlla na nga ma meral te defal ma kàttan ci moom nee na yàlla wax yu ko ni ko yëkkatil sa bopp te digal suuf si lu la soob dana la topp nee na Muusaa daal ni bani Israël yàlla moo ma yónni ci Xaaroona ni ma yónnee woon ci Firawna ku ànd ak moom bu yeboo taxaw ci béréb bu Xaaroona te taxaw xaar ni ñëw ku ànd ak man nag boo yeboo beru Xaaroona nee na ñépp beru Xaaroona ba mu des ñaari nit nee na Muusaa daal di wax ni suuf si jël leen yaa ardu xuziihim nee suuf si jël leen ba ci seeni dojar mu ni koy jël leen suuf si jël leen nee na mu jël leen ba ci seeni bëti woom nee na mu ni suuf si jël leen nee na mu jël leen ba ci seeni pooj nee na mu ni suuf si jël leen mu jël leen ba ci seeni ndigg nee na mu ni suuf si jël leen mu jël leen ba ci seeni doq nee na Xaaroona ak ñaan yi mu àndal lépp rek ñu ngi toroxlu ci Muusaa Xaaroona di ko ñaan ci mbokk gi ñu mbokk ba nettali nañ ci lenn ci xibaar yi sax ni ñaan na ko lu mat juróom-ñaar fukki yoon waaye taxut Muusaa gestu ko ngir taruk mer nam torop di wax ne suuf si jël leen ba suuf si maasale ñëpp ñu duggandoo ci biir ñu njëtt Xaaroona ak ñaar ñi àndoon wax nañu yàlla wax yu ne Muusaa ne ko Muusaa de gisuma ku la gën a teeng ndax juróom-ñaar fukki yoon ñu sàkk ko ci yow ak xet li waleen de yërëmoo leen te man de giñ naa ci sama tëdd nga ak sama mag nga nit buñ ma sàkk woon ci man ak xet li ko benn képp rek danañ ma fekk ma doon aji jege di doon aji wuyu ak Xataada wax na ne net li nañ ko ni ko jamono bu ne boobu ba fi ñu toll nii bés bu set yàlla dina leen muur lu mat ab taxawaay waaw danañ jàll ci biir suuf si lu mat ab taxawaay ba duñ dañ di sóobu ci suuf si di jëm gën a jëm suuf moom Xaaroona ak ñaar ñi ñi ba yowmal xiyaam wax na ne senub noot ci suuf si amatu yom xay ba yowmal xiyaam bés bu set bi ñu gën a noot jële nañ ci
Abu Hurayra radiyallahu anhu mu wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na am na benn waay bu doon sikarewu ci ñaari mbobbam di xool ñaari wàllam boppam yéem ko yàlla muur suuf si ci kawam muy nuur ci suuf si ba yomal xeex du am yow loolu mooy baynama rajulun yatabaxtaru fi burdayhi wa yanzuru fi atfayhi wa qad a'jabahu nafsuhu iz xasafa allahu bihi al arda wa huwa yatajaljalu fiha ila yawmi alqiyamati wax nañ ni bi yàlla muuree Qaaruuna ak ñaari àndandoom yooyu ci suuf si Banu Israël dañoo mujj di waxtaane ci seen biir di déyante di wax ni Muusa li tax mu ñaan yàlla Qaaruuna ba mu dugg ci suuf si dafa bëgg a féetewoo këram bi ak i alalam ak magasin yi mu amoon ñu ne yàlla Muusa dal di ñaan yàlla mu muur kër gi ak i alalam yépp bu fi dara des wax nañ ni loolu mooy li alquran ni fa xasafna bihi wa bi deerihi larda fama kaana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah wa ma kaana min almuntasirin nee na bi mbugalum yàlla moom wàccee ci Qaaruuna jullit yépp sant yàlla jullit ya ko doon waar doon ko xupp mbirum yàlla ñëpp dañoo santaat yàlla ndax am na ñu ko doon wax ni ko laa tafrax inna allaha la yuhibbul farihiina mooy bul sikaréew ndax yàlla kat bëggul ñi sikaréew wabtaxi fi ma aatayka allahu daara al-aaxira mooy li la yàlla may nag di sàkku ëllëg wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana allahu ilayk ginnaaw ba ko yàlla muuree dañoo sant yàlla ñoom jullit yooyu ña doon mébét am li Qaaruuna amit dañoo mujj sant yàlla ñoom itam mooy wa asbaha alladina tamannaw makaanahu bil amsi yaquluuna way ka anna allaha yabsutu risqa liman yashaa wa yaqdir lawla amanna allahu alayna la xusifa bina way ka annahu la yuflihu alkaafiruun ña doon mébét Qaaruuna it ginnaaw bi dañoo sant yàlla lool ci bañ am fi am loolu yi fii la yàlla jaar ak noonu yàlla boobu di Qaaruuna mi lépp yonante la ci bépp balaa ak bépp nattu alak ay noonu muy Firawna ak Haamaana ak Qaaruuna ni ko yàlla waxe ni wa Qaaruuna wa Firawna wa Haamaana wa laqad jaa'ahum Muusaa bil bayyinaati fastakbaruu fil ardi wa maa kaanuu saabiqiin fa kullan axadnaa bi dambihi fa minhum man arsalnaa alayhi xaasiban wa minhum man axadathu sayxa wa minhum man agraqnaa muy ñett ñooñu kon foofu la xissa Muusaa ak Qaaruuna yam kon ñu sësale ci xissatu Muusaa ak Xudar ñoo ngi jaajëfal bu baax Sëriñ Bolle Mbaye ñoo ngi koy jaajëfal bu baax ute ci sabab bi ñun ñëpp bokk yëg-yëg la tax Muusaa jógoon di sàkku ji Xudar li mu bëgg a wax laay wax mooy ñu jox leen ko addiyee sëriñ Tuubaa la jógee Tuubaa la jógee wax ñu jële nañ ci Ibnu Abbas léegi mu ngi di toog day delluwaat Tuubaa ñoo ngi dagaan ngir jënd sëriñ jox ko addiyee sëriñ Tuubaa wax dafa am benn waay bu ko laaj ne ko yow Ibnu Abbas noo faa mi soxna si Kaab day wax ni jële na ci Kaab mu wax ni Muusaa dafa sàkku xam-xam bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ñu wax Ibnu Abbas ne ko dañoo jële ci noo faa mi soxna sa Kaab mu wax ni jële na ci Kaab mu wax ni Muusaa mi demoon di sàkku ji xam-xam kat Muusaa ibnu Maysha la Maysha nee na Ibnu Abbas ne day fen ni noof day fen ndax man Kaab moo ma nett li jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu wax ni Muusaa mi yonent bani Israil moo ñaanoon yàlla ni ko yàlla
bu fekkee am na kenn ci sa jaam ku ma ëpp xam-xam tegtal ma ko neen yàlla ne ko naam waaw sama jaam yi am na ci ku la ëpp xam-xam daal di koy melal béréb ba Xudar nekk digal ko mu dajeeg moom ni ko lii Kaab moomu ko nettali jële ko ci yonente bi kon kee bu waxee ne Muusaa ibnu Mayshaal day wax jële nañ ci Haaruun ibnu Antara mu jële ci baayam mu jële ci ibnu Abbas mu wax ni Muusaa dafa ñaan yàlla ne ko yàlla sa jaam ñi ku la ci gënal nee na mu ne ko ki may fàttaliku te duma fàtte mu ne ko sa jaam ñi ku ci dàq àtte mu ne ko kiy àtte ci dëgg te du topp bànneexam mu ne ko sa jaam ñi ku ci ëpp xam-xam mu ne ko mooy kii sàkku xam-xamu nit ñi ko dolli ci xam-xamam ndax mu mën a am baat bu ko gindi wala baat bu ko delloo ci réer bu nekk nara dugg nee na mu ne ko yàlla ndax am na ci suuf si kaw suuf si kenn ku ma ëpp xam-xam mu ne ko waaw nee na mu ne ko yàlla ko kumu mu ne ko Xudar nee na Muusaa ne ko ana fu ma koy sàkkoo fu may wute seeti ci Xudar mu ne ko mu ngi ci tefesu géej gi ci aw doj mu ne ko jën wi nga yor lakk ko fu mu demee ba rëccaat dugg ci biir tefes gi rek boor yooyu fa la Xudar nekk nee na kon jën wi la def mooy dalil ci fa Xudar nekk fekk booba ñu ngi wàjj aw jën def ko ci ab boîte xorom ko mu doon lu ñu war di dund jële nañ ci beneen riwaaya ci Ibnu Abbas ba tey mu wax ne Muusaa bi mu demee ba not aw nitam ba mu demee ba not Firawna yàlla wàcceel leen alman wasalwa muy gëmmeen ak lem gu weex Muusaa da doon xutba Bani Israël di leen waar di leen fàttali leen yàlla defal ci ay xéewal ak yiw ndax musal na leen ci Firawna alak seen noonu wutal leen ci kaw suuf si waxante ak seen yonent tànn ko defal ko ak cofeel lépp lu ngeen ko ñaan mu may leen ko seen yonente moo gën ci waa kaw suuf loolu ci xéewal leen yàlla defal la bokk ngeen di jàng Tawreet yàlla nee na Muusaa bàyyiwut genn xéewal gu leen yàlla xéewale te leeralu leen ko ci bés boobu xamal leen ko ci bés boobu nee na Bani Israël benn waaye bu bokk ci Bani Israël jóg ni ko waaw ndax xam nga kenn ci kaw suuf ku la ëpp xam-xam yow yonent bi yàlla bi nee na Muusaa ne ko déedéet nee na yàlla yedd ko ngir lim delloowut xam-xam boobu ci moom nga di yabal Jibril ci moom alayhi salaam ni ko yow Muusaa sa borom nee na ndax xam nga fa muy def xam-xamam fépp ba tax nga naan kenn ëpp ma xam-xam am naa ab jaam bu nekk ci diggante ñaari géej yi dajewukaay ñaari géej yi boo xam ne moo la ëpp xam-xam nee na Muusaa ñaan boromam mu woon ko jaam boobu yi ndax mu mën koo topp sàkku ci moom xam-xam nee na yàlla wax yu ko ni ko ñëwal demal ci géej ga da nga fekk ci tefesu géej gi aw jën jël ko jox ko kooki nga àndal muy sa taalibe boobu di Yuusa ibnu ni ko fa fu ngeen demee ba jën woowu yi delluwaat ci géej gi dundaat rek foofee la sama jaam boobu nekk jaam bu baax boobu nee na Muusaa génn daal di ànd ak taalibeem boobu yi muy Yuusa ibnu Nun muy sàkku ji dajewukaay ñaari géej yi ngir bëgg faa daje ak Xudar alayhi salaam booba ñu ngi yor jën wi ñu wàjj ko xorom ko nee na loolu yi la alxuraan di junjuni wa is xaala Muusaa li fatee
fataa jooju mooy Yuusha ibnu Afrayim ibnu Yuusufa alayhi salaam ni ko laa abrahu hatta abluga majma al bahrayni aw amdiya huqba ni ko duma daj mukk di dox te du dama àgg ci diggante dajawukaay ñaari géej yi muy géejug Faris ak Rome ci féeteg penku. Xuquba nag buñ ko waxee mooy jamono ji yàgg nee nañu daal di ànd yor mburu ak jën wow yi nga xam dañ ko wàjj xorom ko di dox ba àgg ci doj wi ci dajawukaay ñaari géej yi ci guddi lañ fa àgg. ay ñaari géej yi ci guddi lañ fa àgg. maa ul xayaati dañ koy tudde moom bët boobu ndox moom lañu wax ni lépp lum laal rek ak dund dina dellusiwaat ci moom mooy lépp lu ndox moom laal rek dina dundaat ak dund dafa deewoon ndox moomu nag bi mu tisee ba dal jën wi la doo ruub dund dal di dellusiwaat ci mu dal di yëngutu ci biir buwaat boobu ñu ko defoon dal di dund dal di tàbbi ci biir ji loolu la alquran di wax ni falamma balagaa majmaa baynihima nasiya huutahuma fattaxasa sabilahu fi lbahri saraba ne bi ñu demee ba jéggi ba dox ba sonn Muusaa ne ko sonn nañ indi añ bi man na Yuusha ibnu ni ko ma la ko fàtte woon a wax de waaye biñ tollee ca foofee ca lojo day jën wi dafa dal di dundaar dugg ci biir géej nee na Muusaa ne ko zalika ma kunna nabgi fartadda ala aathaarihima qasasa nee na Muusaa ne ko foofu fa lañ doon sàkku ñu daal di wëlbatikuwaat dellu fa ñu jóge woon di xañtu seen tànk nee na bi Muusaa delloo ba ci dajewukaayu ñaari géej mu gis fa Xudar kon ñu indi tuuti ci xibaari Xudar doota jàll ci waxtaan wi diggante Muusaa mi ngi tudd Binyaa ibnu Malkaan ibnu Aamir ibnu Saalih ibnu Arfaxshad ibnu Saam ibnu Nuux moom Xudar jële nañ ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni ba mu rañaanee jëm ci asamaan mu wax ni bi mu nekkee ci kaw alburaax Jibril ànd ak moom ñu romb xel gu neex mu laaj moom Yonent bi ni ko li Jibril xet gi lomu dana Jibril ni ko dafa am benn buur bu nekkoon ci jamono yu jëkk ya bu daan doxalin wu rafet ak waa nguuram mu am benn doom amul kenn ku dul moom doomam jooju nag mu jox ko ab yarkat bu ko yaral xale bi di baagante diggante yarkat ba ak baayam waaye ci diggante bi mu daan fa romb benn jaamukatu yàlla mbirum jaamukat boobu yéem ko lool xale bi dafa taxaw ba meen ko saa bu yàggee ci diggante bi rek ki koy jàngal ab yar dafay jàpp ni bàyyi ma ko téye woon ma nga woon seen kër bàyyi mit bu guddee àll bu ñëwee mu jàpp ni yarkat bee ko téye woon ba xale bi màgg ci noonu jël ci jaamukatu yàlla bi jikko yam yor yëpp ak xayatu jaamu yàlla gam daan jaamu benn bis waa nguur gi wax buur bi ne ko amoo benn doom bu dul kii danga ko war a dencal soxna ndax mu am ay doom nee na baayam gaaral ko ak denc soxna waaye mu bañ moom Xudar bi mu ko ci sonal ko ci
nee na Xodar d'accord mu may ko ab jëbér kenn ci doomi buur yi la ko may nee na ñu togg ko andil ko moom Xodar bi jigéen ji ñëwee ba agsi foofu yi Xodar ni ko danaa la xibaar mbir moo xam ni bu fekkee dégg nga ko te sàmm ko yàlla dina la musal ci ayu àdduna ak mbugalum alaaxira waaye boo siiwalee sama secret day yàlla dina la musal ci àdduna ak ci alaaxira jigéen ji ne ko lumu mu ne ko man ab jullit laa diine ji may dund bokkut ak diine ji sama baay doon dund jigéen nit itte woowuma ko bokkul ci samay aaju bu fekkee mën ngaa sax fii fi man ci noonu nekk ci diine ji may dund kon baax na bu fekkee mënoo ko nag nga dal di dem seen kër seetal loo ci tam bi amee ab diir amuñ doom mag ñi dajaloo ni bàyyam sa doom ji dañu yaakaar ni dafa am gàllankoor ndax bi mu yoree soxna si yàgg na te amaguñ ak njaboot ba léegi ne bàyyam woo ko wax ak moom ci mbir moom yi Xodar ni ko doom nekkul ci sama loxo ci loxol yàlla la nekk woo jigéen ji wax ak moom ci loolu yi ni ko sama doom ji yàgg na ak yow te amagu leen doom ba léegi loolu la ko waral jigéen ji tontu ko tontu lu mel ni loolu yi ko Xodar tontu ni ko loolu nekkul ci sunu loxo ci loxol yàlla la nekk bi ñu amee ab diir baayam daal koy woo ba mu ñëw mu ne ko dama bëgg nga fase sa soxna si te ñu wutal la keneen ku mën a am doom wax it ab sëy bañ koy wax doom a tax waaye ngeen ànd lu yàgg te mën leen am doom daal kon nañ seet keneen bi mu ko waxee Xodar bañ waaye mu sonal ko di ko lëjal ba tàggale leen al di koy may beneen jigéen boo xam ne ab jeeg la ku tàmbalee am doom ba noppi la waaye bi mu ñëwee moom jeeg bi Xodar wax ko la mu waxoon ku jëkk ga rek ni ko te woowuma jigéen te diine ji ma nekk diine islaam la nekkuma ci diine ji sama baay di dund bu fekkee mën ngaa nekk ak man ànd ak man ci loolu yi baax na boo ko mënut ma teel laa yeewi nga ñibbi seen kër bañ ci sonnante waaye jigéen ji d'accord ak moom ci loolu yi wax ko la ko jigéen jëkk ji waxoon ni ko dinaa mën a dund ci li ngay dund ñu ànd ab diir amuñu doom bàyyam woote ko ba mu ñëw mu waxate ko la mu waxoon jigéen ju jëkk ji ni ko damaa gis kii lu tax mënu leen am doom ba yàgg mbaa dangaa gàllankooru waaye Xodar tontu ko la mu ko daan tontu bu jëkk ni ko doom nekkul ci sama loxo ci loxol yàlla la nekk bu woo jigéen ji wax ak moom ci loolu jigéen ji tontu ko tontu lu mel ni tontu lu Xodar loolu yi ni ko loolu di nekkul ci sunu loxo ci loxol yàlla la nekk ñu am ab diir di dund ci loolu Binta am doom baayam ayibal ko woon ko ne ko yow dama yaakaar na nga gàllankooru dal ci kawam mere ko daal ba Xodar tiit jàpp ni ni mu ko mere daal yàlla ba mu fa doxee sax rey ko ndax mbiri buur la bi mu ragalee baayam rey ko mu daal di génn daal di topp njaam kenn xamut fu mu jëm xamuñ penku la jaar wala sow xamuñ ndijoor la Xodar jaar wala càmmoñ ni mes baayam amuk rëcc lool ci lim def dal di yabar téeméeri góor ñu di ko wër ci ay yoon yu bokkul biñ koy wër ba am fukk ñu dugg ci benn dun ci géej gi fekk ko fa biñ ko fekkee Xodar ni leen danaa leen wax benn mbir bëgg ngeen nëbbal ma ko bu ngeen ko nëbbee yàlla dana leen musal ci ayu àdduna ak mbugalum alaaxira waaye bu ngeen siiwalee sama secret day yàlla dana leen mbugal ci àdduna ak ci alaaxira ñu ne ko waxal loo sopp lu mu doon mun leen ndax sama baay yabal na ñeneen ñu may wër ni yéen ñu ne ko waaw mun leen kon da ngeen di nëbb sama mbir
bu leen wax sama baay ni ko gis ngeen seen morom yi wërta gisuñ ma la ñu wax bu ngeen demee na leen ko wax ndax bu ngeen waxee sama baay ni ko gis ngeen ma day wala ngeen jël ma yóbbu ci moom dina ma rey te bu boobaa sama deret yéen a ko kaddu nee na bi mu leen waxee loolu ñu bàyyi ko daal di dem waaye bañ demee ci buur ba ci baayam juróom-ñeent ñépp daal di wax ne ñun gis nañ Xudar mu wax nangam ak nangam ba tax ñu bàyyi ko kenn rek ci ñoom muy aji fukkeel ja wax ne ah man de óoma ci benn xam-xam juróom-ñeent ñépp maasi ne ko day wax rek ñun ñoo ko gisandoo mu wax nangam ak nangam bu la soobee nag mën nañoo dem léegi dem jëli ko nee na buur bi leen dellu leen dem sàkk andi jëli ko andil ma ko waaye bi mu leen yabalee ñu war koo jëli fekk Xudar ragal na ñuy ñëwaat di ko ko fekk mu daal di tuuxu dem ci beneen béréb bu bokk sa boobi ñu dem ci béréb bañ ko gisoon seet gisuñ ko ñu dellu si daal di wax buur bi ni ko gisuñu ko mu rey leen ñun ñëpp nga xam ni kenn ka waxoon ni gisuñ ko daal dëpp woon ak Xudar ci lam dalante woon ak moom rek moo ci mucc juróom-ñeent ñooñu noonu la leen buur bi rey bi loolu amee jigéen ji daal di woo jeeg bi muy jigéen ji mu ko buur bi woo jigéen ji mu ko mujj may ni ko yow sama doom ji li ñu ci dal lépp yaanu ko teg ndax yaa def nangam ak nangam ba tax mu dem daal di rey jigéen joji jigéen jën jëkkoon may Xudar bi mu déggee loolu yi daal di daw ngir ragal ku ko rey aji fukkeel joji nga xam ne mook ñoom lañu yabaloon ñu di ko wëre te juróom-ñeent ñëpp ñu rey leen mu daal di wax ne ah ginnaaw rey na juróom-ñeent ñëpp nag wóoruma mën naa am mën na ci teg daal di daw moom tam ba ci benn dëkk mu fekk fa jigéen ji dawoon muy jigéen ji Xudar jëkkoon a yor mu fekk foofu muy taxan benn bés góor góor yi dégg jigéen ji muy wax ne bismillaahi bi mu ko déggee ni ko yow yoway kan nee na jigéen ji xibaar ko fi mu jaar ak Xudar mi ñu ko jëkkoon a may ak diine jëm nekk ak wóote gu mu wóote ak diine yi bàyyam woon ko ne ko daal ab jullit la moom bu gëm yàlla nee na góor gi ne ko man mii it mooy aji fukkeel ji nga xam ne bàyyam dañoo yabaloon ñu di ko wari juróom-ñeent ñëpp lanu Xudar wax ñu war ko dañ rey leen ñoom ñëpp mel na man ma ko ñu warutoon képp maa ci des ma itam dama daw ngir ragal moo ma indi fii daal di wax jigéen ñi ko ndax mën naa laa denc ginnaaw ab jullit nga may ab jullit noo bokk dina juñ gëm te ma laa denc ñu jaamu yàlla fii ba ñuy dee jigéen ci ni ko waaw ñu daal di dem ci benn dëkk di fa dund dëkk boo xam ne lenn ci Firawna yi ñoo ci nekk maanaam buur bu doon ab yéefar fa nekk dan ñuy dëkk fa di fa jaamu yàlla ba am fa ñetti doom nee na góor gi wax jigéen ji ni ko su ma dee nag ma suul ci néeg bi ñu nekk naka noonu njaboot gi ñu nekk sun njaboot gi ku ci dee ku ne nañ ko suul ci néeg bi ndax bëgguma sunuy bàmmeel di jaxasoog bàmmeel yi yéefar yee ka ca mujj ci nun na dénkaane ñu mabbu néeg bi ci suñ kaw dana góor gi faatu jigéen ji denc ko ginnaaw bi nag buur boobu ñu jamonoon te dégg ni ñoom dañuy wéetal yàlla ay jullit lañ buur bi yónnee woolu jigéen ji bi mu ñëwee mu déggal ko ne ko diine ji nga nekk da nga koy bàyyi jigéen ji bañ buur bi daal di digle ñu jël cinul përëm duy ko ba mu fees ak ndox baxal ko ba mu bax mu digle ni jigéen ji ak i doomam nañ leen dugal ci mbana gi baxal leen ci ba ñu ñor bu fekkee ni nanguwuñu ma bàyyi diine yu nekk dellusiwaat nee bi ñu indi mbana gi ba baxal ko wax jigéen ji ne ko bàyyil diine ji nga nekk mbaa ñu sànni la ci biir yaag say doom nee na jigéen ji bañ ni sànni ma ci biir mbana gi maag samay doom moo ma gënal may jàmm ku dul yàlla nee na buur bi digle nañ jël doom ji ci ju mag ji ñu jël doom ju mag ji sànni ko ci tën li muy bax ba sooy ba ñor xom lépp jigéen ji di xool mu digle ni jël leen doomi ñaareel ji ñu jël doom ji ci topp sànni ci biir tën li muy bax ba ñor waaye jigéen ji taxul mu arrière fekk mi ngi yor benn doom buy nàmp
biñ demee ba jël doom jooju bëgg ko sànni nag jigéen ji tiit daal di xëccoog ñoom doom jooju yi ngir metti gu loolu metti ci moom dana xale boobu doon nàmp wax ak yaayam ni ko muñal ndax ñun ñëpp aljanna la ñuy daje biñ demee ba sànni doom ji ba moom jigéen ji mu des si mun leen am naa benn aajo ci yéen bu ndaw ñu ne ko lu mu doon mu ne leen bu ngeen ma sànnee ci cin li na ngeen nu sóol ñoo suñuy yax ci biir néeg bi te màbbu néeg bi ci suñ kaw nee na ñu nangul ko loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee barañaan mu am xet gu neex gu ko xeeñ mu laaj Jibril ni ko xet gi lu mu doon nee na Jibril nettali ko xissa bi ni ko xet gi di la xeeñ nag mooy seenu xet ñoom ñooñee wax nañ ni Jibril dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko dafa am aw gaay yu bokk ci waa dëkk boobu ñoo xam ni dañoo duggoon ci géej gi di commerce ba ñuy commerce am ay duus yu leen ngelaw lu tar fekk leen ci biir géej gi duus yi di leen sànneenta ba seen gaal gi yàqu bi mu damoo bi gaal gi demee ñaari gaay jàpp ci aw dénk ci dénk gaal gi di feey ba dénk yooyu yóbbu leen ci benn dun ci duni géej gi ñu génn di wëndeelu ci biir dun boobu fekk fa Xudar alayhi salaam mu sol yére yu weex di julli nee na ñu toog ba mu noppi ci julli gam doon julli ba mu leen geesoo ni leen yéene ñan ñu ne ko ñun de dëkk sàngam lañ jóge ñu ñëw ci géej gi nag doon commerce sunu gaal yàqu ñu jël ay dénk jàpp ci ba mënu andi ci dun bi nga nekk mun leen bu ngi leen neexee ngeen toog fii di fi jaamu yàlla ànd ak man ci birab bi te seen wërsëg yàlla dana leen ko fi indil ni ngeen ko bëggee bu leen soobee it nag ma delloo leen ci seeni kër nee na ñu ne ko delloo na ci sunuy kër nee na mu ni leen ci sartu ngeen jox ma kóllëre rek yàlla ngeen wëlalanteeg man fii dalanteeg man ci ni du ngeen wax kenn li ngeen gis samay mbir du ngeen ci wax kenn dara dañuy jox ko kóllëre ci ni ko dinañ nëbbu secret bi nee na Xudar gis ay niir yu fay jaar mu woo leen laaj leen fu ngeen jëm niir wu ne wax ko fa mu jëm nee na mu boole leen ak niir yi daal dina niir yi ñaar ñi jëlal leen ma leen ba yóbbu leen ci dëkk sàngam nee na ñu jël leen ba yóbbu leen ci dëkk boobee ñu kenn ku ne ñu teg ko ci kaw téegum terraasam kenn ki dogu ci nëbbule ko Xudar wax kenn ki dogu ci siiwal ko ka dogu ci siiwal ko nag bu mu ñëwee dafa déclaré ci kaw ni am na labiré gu ma am ñu yóbbu ko ci buur ba ne ko lan mooy sag labiré mu ne ko dama gis naa sa doom ci béréb sàngam ak sàngam mu defal ma nangam ak nangam nee na buur bi ne ko loolu ku ci am ku ko seere ku ci xam dara mu ne ko diw maag moom a àndoon nee na ñu buur bi yebale ci diw moomee ba mu ko laajee waaye ne ko géej gi daal duggoon nañ ci maag moom gaal ga damm ñu jàpp ay dénk du si ñu sànnente ba ñu génn ci tefes gi waaye nag loolu moo wax ci mbirum sa doom te wax dëgg xawma ci dara warkat bi ne ko yabalal ku la neex ci ñoo yónni ñu ànd ñu dem ma wan leen fa mu nekk nee na buur bi daal di téye waajoo ji wax dëgg waajoo ju def li ko Xudar waxoon mu téye ko ni ko sa morom mi bu waxee dëgg dinaa la rey waajoo ji mu boole ko ay nit ni ko yow itam boo waxul dëgg dinaa la rey ba ñu demee ba ca fa Xudar nekkoon waa ji xool gisul dara ñu dikk ni buur bi kii moo dàq fen ci àdduna bépp foofu gisuñ fa dara ñu jàpp ko fay ko kon lii mooy li am ci mbiri Xudar ak tàmbali am mbiram ak digganteem ak baayam wax ne mi ngi nekkoon ci jamono yi ki ñuy wax Firidun buur la di ibnul ab xobba ci wax yi ñu ëpp ci borom xam-xam yi wax nañ ne Xudar mi ngi bokkoon ci mbooloo mi daan ànd ak Sil Xarnayn
tukki dox bu bari bi mu daan dox ci mbooloo mi àndoon ak moom ci la bokk wax nañ ne moo ko soo xam ne ànd nañ ba mu gis dexuk dund muy aynul xayaati naan ca ndox ma loolu li ma waral mu des di dund ba jamono bi ñu toll wax nañ ne Xudar mi ngi ci kaw suuf di dund kon loolu mooy li aju ci fànn googu kon ñu dellu ci fi ñu toll woon ci waxtaanu Muusa ak Xudar wax nañu Muusa ak taalibeem boobu di Yuusa ibnu Nun dañoo àgg ci Xudar ñu fekk muy julli ci kaw sajaada bu vert ci kaw ndox mi Muusa nuyu ko Xudar ne ko seen suuf ana foofu nuyoo boobu am ne mu ne ko mën a Muusa nee na Xudar ne ko Muusa mu bani Israil nee na mu ne ko waaw mu ne ko Muusa am nga soxla su la war a doy ci bani Israil de Muusa ne ko sama borom moo ma yabal ci yow ngir ma topp la ngir xamlu ci sab xam-xam dañu toog di waxtaan ñu toogee tàmbali waxtaan am picc mu ñëw cof ci ndox mi no Xudar ne Muusa yow de sa xel la ca toqoon mooy yaa ëpp xam-xam ci waa suuf waaye sab xam-xam ak sama xam-xam ak xam-xamu mboolem ñi jëkk ak ñi mujj day buñ ko nattalee ci wàllu xam-xamu yàlla moo gën a néew li picc mi cof ci ndox mi loolu mooy li alxuraan naan fa wajada abdan min ibadina aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman ñu dem ba fekk benn jaam ci bu bokk ci sunuy jaam bopp may nanu ko yërmande xamal ko xam-xamul laduni yi te mooy al ilmul laduni yi muy xam-xam bu jóge ci yàlla Ibn Abbas wax na ne Xudar dafa xamoon xaybu dafa xamoon ilmul laduni yi nee na Muusa ne ko ndax mën naa laa topp ci kaw nga xamal ma li nga xam mu ne ko innaka lan tastatia ma'i sabran ne ko sag mënoo muñ ànd ak man de ndax man xam-xamu baatin laa yor muy xam-xam bu ma yàlla xamal te nit mënta muñ lum xamut loolu may wa kayfa tasbiru ala ma lam tuhit bihi xubran ne Muusa ne ko danga ma fekk ma doon ab muñkat ndem soob na yàlla te du ma mooy sa ndigal benn neen nee na Xudar ne ko boo ma toppee nag bul ma laaj dara te du loo gis lu ne daal mu ñu bul ma ci laaj dara te du maa la ko jëkk nettali lu ma la waxut rek bu ma ko laaj nee na ñu ànd di dox di wut ak gaal gu leen yóbbaale bi ñuy wutu gaal di dox ci tefes gi ak gaal romb leen nee na ñu arrêté ko mu jël leen nee na dañoo xàmmee Xudar ba tax ñu nangu leen a jël nee na bi ñu duggee ci biir géej gi Xudar dal di jàpp aw semiñ dal di dem ci benn dénk ci dénk gaal gi dem di ko dajji ba ndox tàmbali ci dugg nee na Muusa dal di fab mbubbam di ko jéem a fat bën boobi daa di wax Xudar ne ko axaraqtaha li tuxriqa ahlaha ndax da ngay xotti gaal gi ngir bëgg a labloo waa gaal gi te ñoom ñi ngi nii gàddunu defal nu lu rafet lii du ko wax dëgg lii de warool leen ko woon a fay laxad ji'ta shay'an imran mooy def nga lu yéeme luñ sib nee na Xudar ne ko néew ma la woon mënoo àttan ak muñ néew ma la woon li may def doo ko mën a muñ nee na Muusa ne ko dama ko fàtte bul ma ko jàppe bul ma teg lu ma àttanul bul ma xatalal samay mbir Ibn Abbas wax na ni Muusa ba mu xaree gaal gi bi Xudar xaree gaal gi Muusa dafa dal di sori randu ba ca wet gële daal di wax ci xelam ne man de xawma lu ma andi fii di ànd ak waa ji te man maa ngi nekkoon ci banu Israil di leen jàngal wax yàlla suba ak ngoon di leen digal ñu di ma topp ma jóge fa di ñëw di topp si waa ji ba lënt mi mu di ko def ci sama kaw nee na Xudar ne ko Muusa ndax bëgg nga ma wax la li nga doon xalaat ci sa xel nee na Muusa ne ko waaw
mu ne ko nangam ak nangam nga xalaat nee na waaw mu ne ko waaw wax nga dëgg de nen ñu ànd di dox ba àgg ci dëkk ba ñuy wax ay la ci àggee gis ay xale fukki xale am benn xale bu rafet bu ci nekk bu leer kanam Ibn Abbas nee na mu doon xale boo xam ni jotagut a baale dina Xudar jàpp ko dal di koy rey wuute nañ ci nu mu ko rey Saïd ibn Jubayr wax na ne daf ko tëral rendi ko ci paaka am ñu ne déedéet dafa fa bopp bi ko dóor ci miir ba mu dee di ko dóor ci aw doj ba mu faat nee na Muusaa ne ko bakkan bii nga xam ne bakkan bu laab la mayegut yàlla la xale bu tuuti la yeyoowut ñu di ko rey kon dangaa rey bakkan ci loolu bakkan def nga nag lu ñu sib la xad jiita shay'an nukran dana taral baat bi mu doon waxee ak moom nee na Xudar mer nag Xataada wax na ne bi Muusaa waxee wax ju tat jooju diggante ak Xudar dafa daal di merloo Xudar ba Xudar dafa daal di buddi mbaggum xale bi daal di xolli der bi ba àgg ca yax ba gis ñu bind ci mbagg mi kaafirun laa yu'minu billaahi abadan ñu bind ci ne kii ab yéefar la bopp du gëm yàlla mukk nee na mu woon ko Muusaa ne ko lu ma la waxoon newoon na la mënoo muñu ànd ak man nee na Muusaa ne ko bu ma la laajatee dara kon jëratul ngay ànd ak man ba yow bàyyi ma ñu daal di tàggoo jëlee nañ ci Ibnu Abbas jëlee ci Ubay ibnu Kaab mu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana def bu ma sant di ñaanal kenn day jëkke boppam door a teg muy ñaan wax na ni yàlla na yàlla yërëm nu te yërëm sun mbokk Muusaa ndax bu saxoon ànd ak àndandoo boobu tuuti day dana gis kiimaan gu kiimaane waaye nag yàq na programme bi ndax nee na ko in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni mooy bu ma la laajatee dara gannaaw li rek bul ànd ak man xat balaa tamit la ne xoosal mooy am nga ngànt daal léegi jox naa la ngànt ci saa bu ma la laajatee daal rek mën nañoo tàggoo booba nee na ñu ànd di dox ba àgg ci benn dëkk woote nañ ci dëkk boobu mooy ban Ibn Abbas nee na mooy Antakiya am ku ñuy wax Muhammad ibnu Sirin wax na ne mooy dëkk bu ñuy wax Ayla nee na bañ fa àggee ña ngi fa àgg jëkk soog jant bi ñu sàkku ci ñoom aw ñam bëgg ñu ganal leen waaye ñu bañ leen a ganale ñoo wax ne dañoo doon waa dëkk bu soxar bu néew teraanga nee na bi ñu leen bañee gañal ñu wéeru ci benn miir bu nekk ci mbedd mi nii rek miir bu nekk ci mbedd mi ci peggu yoon wi miir boo xam ni dem na bay bëgg a màbbu ba waa dëkk bi sax ñemeetuñu romb ci peggu miir bi ngir ragal ni ku fi romb lee mu daanu ci sa kaw fekk nit ku baax moo ko tabaxoon Xudar daal di defaraat miir boobu yi ba mu tegu ci yoon Ibn Abbas dafa wax ne Xudar dafa màbb miir bi daal koy tabaxaat tabax bu tegu ci yoon nee na Muusaa ne ko waaw lii kay bu la neexoon nga mën ci jël ak pay wax dëgg yàlla ndax ñun ñu ngi ñëw ci dëkk bi sàkku fi ab genn nganale képp muy ñoo jox dara ci aw ñam nga ñëw fekk miir bi muy bëgg a daal te yow mën nga fànn liggéey bii boo ci jëloon ab yoon ak pay kay wax dëgg moo gënoon ci ñun ndax ñu mën ci jariñ nee na Xudar ne ko fii nag la ñuy tàggoo ndax laajaat nga ma loo xam neew naa la bi ma ko laaj muy haata firaaqu bayni wa baynik sa unabbi'uka bi ta'wili ma lam tastati alayhi sabra ne daal koy tàmbali di ko firi lañ weesu woon ne ko amma safinatu fa kaanat li masakina ya'maluuna fi lbahri fa aradtu an a'ibaha wa kaana waraa'ahum malikun yaaxudu kulla safinatin ghasban
te ko gaal gi ay miskin yuy liggéey ci géej gi ñoo ko moom. Kaab ne na fukki miskin lañ fukki mbokk lañ yoo xam ne dañoo lompañ amuñ fenn fu ñuy dunde fu dul ci li ñuy liggéey ci gaal gi. gaal googu ñu ngi ko doon ci seen baay juróom yi ñooy liggéey ci gaal gi ci géej gi waaye juróom ñi mënuñoo liggéey benn liggéey. wax na ne juróom ñi daan liggéey sax kenn ki dafa gaana kaccal si dafa pat ku ñetteel ki dafa làggi ku ñeenteel ki dafa kii dafa am lu mel ni aw tàngooru sibur woo xamante ne abadan la. juróom ñi nga xam ne mënuñoo liggéey it kenn ki gumba la kenn ki dafa tax kenn ki lu kenn ki ab lafañ la kenn ki ab dof. fukk ñooñu ñoo bokk gaal ga ñi xaw a tane ñoo ci liggéey di ci dundal ñee ci kër gi. wax nañu géej googu ñu daan liggéeyee mooy nekk ci diggante Faris ba ci géeju Rom.